4 000 $ 2 millions CFA, bouillé, donne 2 500 000. Moute le visa États-Unis. Invitation, gagnez une terre la canane. Lila wakang bay sama xarit bobu wa kay ci Saturday September 7 midi mbay man nga ran dama sans eterni ah mbay yak may togn mbay yak may togn ay way wa sina gën len mbay yak may togn mbay neena ma dama am sans eterni ay way mbay kan mo am sans eterni ci man ak yow man mi nga xamne passeport américain la yor xola United States of America. Eh way samba xam nga dañ né oui oui mbay sangoni birim jigen daw ngoni mboñ bay mi ngay waxal ay mbay buma nexé yewo Chine ndiké Japon agné Dubai réré Corée ndiogonu ko Paris bu kay bi sax dama ci def ay wurs mbay fi may toggé damay defar ni te pareguma yow nga taxaw nan ma ma ba fi li lepp ñu dem fan Senegal Africa oui ay so fit waagi teuf teuf sax ndax mbay ya iñan nak yoy ma nan bayil amerique gi nga ñew senegal mbay ya iñan ya iñet ya iñññññ yaay xaliss ay nak dañ doon ambiance kamba bor xam nga dama la doon jangal adina gis nga adina bo naté bubu te jotula bul ko solal sa nawlé lo bañ ko lako def rek bu ko def doomu adama gis nga barki dem bi nga taxawé di toroxal ousain journaliste yi taxaw ñep taxaw ousain li nga yek tay ji ci bima la défalé les vidéos ñep di ko passanté lu ko raw la ousain yek mënu ta genn gis nga ni ma taxawé ni di fogg yow man xassuma la dama don ambiance ak yow te dina ko fajj legi bu sobe yalla invitation la lay wutal nga ñew États-Unis ma may la xaliss bari téral la ba nga contane sama xarit bobu waye dama la don won rek aduna ni la lo bañ ko kula ko def rek bu ko def doomu adama ba nga joge di toroxal ousain ba xam nga ni nga sentiré ni dama la xass ousain nuko raw la sentir man nak vidéo bi dama ci réba saw lima ci gëna neex moy fi nga mané aw massage interdit.